وسيني لغي البرم بنت بجلبام بسابرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باي فال صادق بلاني وي كون دارلو سين شيخ رما مريد صادق بلاني وي كون دارلو سين شيخ رما مريد صادق ابن برم جلبام بلو Cheikh Ibrahim murid sadiq ba ibnu baram jarabam bilo Cheikh Ibrahim murid sadiq ba jëfal na Cheikh Ibrahim bayam bam gërëm ko murid sadiq ba jëfal na Cheikh Ibrahim bayam bam gërëm ko murid sadiq ba dago tarbiyaw mustamay ndigalam baatereem sadiq ba dago tarbiyaw mustamay ndigalam baatereem sadiq ba jàng alquran wa xam-xam boole xam maanaay sadiq ba jàng na alquran wa xam-xam boole xam maanaay sadiq ba jàng na alquran wa xam-xam boole xam maanaay sadiq ba doon na yar ba xam-xam ba woon ca way juram kenn du sadiq ba doon na yar ba xam-xam ba woon ca way juram kenn du sadiq ba xasal nee na ko may yow yaay man harfan bi harfin moom sadiq ba ku baaxoon la te doonoon ku sell te daana sellal kay sadiq ba ku amoon fit la ak jom boole fulla ak fayda kersa sadiq ba ku amoon fit la ak jom boole fulla ak fayda kersa sadiq ba ku amoon yar ak teggiin boole xam ngor te gore kay sadiq ba ku amoon yar ak teggiin boole am ngor te gore kay sadiq ba ku amoon yar ak teggiin boole am ngor te gore kay sadiq ba ku amoon yërmaane du dóore du xaste du xeeb kenn sadiq ba ku tabe woon la yaatu ta daan joxe daanul denc sadiq ba dadaan jaamu yàlla aka def qiyaamul layli kay sadiq ba daanul faat waxtu ta foo ko fekk mi ngi jàng alquran sadiq ba daanul faat waxtu ta foo ko fekk mi ngi jàng alquran sadiq ba du neenal waxtoom ta foo ko fekk mi ngi jàng xasiida sadiq ba du neenal waxtoom ta foo ko fekk mi ngi jàng xasiida sadiq ba walla mu yor kurus tay wirda ku suufe la woyof sadiq ba walla mu yor kurus tay wirda ku suufe la woyof sadiq ba walla mu yor kurus tay wirda ku suufe la woyof sadiq ba ku am xorom ku laaj mu jox la am xaj amul xajjat seen kay sadiq ba ku am xorom ku laaj mu jox la amul xajjat seen kay sadiq ba yàlla ay leeram di sax fam ne ci saa su ne murid sadiq ba yàlla ay leeram di sax fam ne ci saa su ne murid sadiq ba yàlla ay leeram di sax fam ne ci saa su ne murid sadiq ba allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim def naa ko hadiya borom bant bi dala kon mu mel ne taalib bi maa ngi ko doon def sin Cheikh Rama di way juru borom nit ñi loo maanaam nag li tax ma way ko nag maa ngi ko jëmee ci bis bi di ajjuma bi ñu jëm di la 11 octobre te ñaari sëtam yi di ko taxawal muy ku tedd Lo ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Lo Koundou ak Serigne Bissiri Lo ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Baye Cheikh Lo Bissiri ak borom ñetti kaare yi ngoo ci seen taalibe
moom it ñu ànd ak moom di taxaw bis bi nag la woon octobre bi ñu jëm la kon way wi ma way maa ngi ko way jëmee ko ci Cheikh Ramadou mi nga xam ne moom lañuy defal bisu xasida di ajjuma bi ñu jëm di la 11 octobre ci seen ndigalu seen waajur muy borom Ndindy Lo ñu gën ko xam Serigne Fallou Lo ak ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké Lo waaw xalifa Serigne Cheikh Ramadou ak ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci ndigalul kon tànn ki ñu gën ko xam ci Cheikh Mouhamadou Mountakha